seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaare te di leen jaajëfal dañuy wax daal gor su ne boo wootee ay nit wuyu la te defaloo leen dara lu tax ñu wuyu la lu may yàlla ak sëriñ bi te yàlla boole leen dañoo wax nag taxallamu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arhamakum comme Sidna Muhammad dañoo wax xam leen ki seen mbokk lu ngeen ko mën a jokkee ca taxawanu xalal birri wa taqwa gu nga xam moo ñu boole ba tax na bu ñu wootee ñëpp déplacé wu ñëw loolu ñu ciy sant ñu ciy gërëm màggal gii nag nga xam moom lañ doon defal sëriñ Mañaw Sylla nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci ragal yàlla ak xam-xam ak alquran doon mbokkum réew mi nag doon koo xam ne sëriñ bi nawloo woon na ko lool ci ñu miin njaareem xamoon nañ la sëriñ bi daan ñàkk jot mbaarum si Mañaw moom ku ne déggoon na ko muy tund mbaakol yi ñu nekk nag di ay askan yoo xamante ni kat ba Sëriñ Tuubaa waxee maam Cerno kat lam ko waxoon ca ñam soxla woon ci askan ba mu demee wëri fu ne amut sëriñ bee ni ko boo demee ca mudu asra doomi libaas jam yor bu ca amee njaboot war naa mën a am ñu mel ni ñi mu bëgg muy nit ñi xam ci alxuraan ak ragal yàlla kon nag tey jii ñu teewoon fii doon màggalal sëriñ Mañaw Sylla mbooloo mi teew daal ngir sama jëmm ji xew ji nga xam ne defalu ma leen dara maa ngi leen di sant da di leen gërëm Cheikh Abdoulaye nag daraan wax naan gor jaraa wax ni ko leen ma sa teral ñun ne yàlla lañ fekkee sa bis ba ray ca suñu bakkan mu ni sëriñ bi teeral nañu teral boo xam fukkee ba sax agguñ ci ak ñun te am bis bu war a ñëw kon bu ñu dee ay gor dañ ko war a waajal kon nag mboolem ñi fi teew ku ci amati bis buy ñëw danañ ko waajal danañ ko taxaw saahir ak baatin doomu aadama kat amul lu dul mbokk te it nag ak mbokk suñu borom moom moo sàkk ñu jokk ko te dañoo wax màggal mbir nag dañoo wax wa ma yu'azzim hurumaatillaahi ba ko si Abdoulaye di wax dane woon màggal war ma yàlla lu yàlla màggal ko du ko tax a màgg ñàkk ko màggal du ko tey màgg kon nag dafa xam ne ku ko màggal day moo gën ci yow kon nag bis bi ñu teewoon fi di ko màggal di ci màggal si Mañaw maa ngi ñaan mbooleem liñ ci sàkku ci aw yiw ak liggéey bi mu àndoon doon ko liggéey ak sëriñ bi yàlla taas ñu ci barke boobu yëpp faj suñuy aajo saahir ak baatin mbooleem ko fi ñëw man nag may gërëm bu baax a baax Cheikh Mourtada mii bis bi dañuy taxaw taxawin boo xam ne kat kawe na sama njort ndax lan xam nga dañoo wax ni kat jànkati xasida yi kenn mënu leen a hypothéquer mënee su leen a jënd it nag te la ñuy def moo gënal sëriñ bi furut foofa te fii barabu Alxuraan la ginnaaw ba Alxuraan jàllee daal xasida fi jolli gis ngeen nag kilifa yi mooy suñu imaam sant na ci baax a baax gërëm na ci waxuma la nag njàng mu neex mi nga xam dégg naa ko fi mu des nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon taxawu bernde yi maa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm bu dee nag ñi ma dikkal nag moom ñooñu moom mention spéciale laay wax màggal gi daal ren nag dëgg la nag ak ñaan lañ ko def bu déwee ne dana gën a neex waaye daaw de bañ fi tooyee mu neexoon lool ren gi gën a naa neex kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Sëriñ Alaaji Jaaxu sa site bii nga xamante ni moo fi ñëw bu déwee ne yàlla bokk ci gën a mag ba pare boole ji ñu ànd xéwalu yaatu lool ak wér maa ngi koy ñaanal ñëpp tañ waajal nag déwél incha allah mu gën a neex ñu ci dund sëriñ bi rek ba faaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. dafa mas a ñëw fekk ñu bind ay kaamil am ñu dem tool ñu am bindkati kaamil nekk ci kaamil mu ne lu leen tee dem tool ñoo dañuy bind kaamil mu ne njàmbaar gi mooy dem ànd ak ñi ca tool ya bu nga ñemee yéen ngeen di bind kaamil bàyyi leen ñoom da ngay boole ñaar yi nee na loolu di njàmbaar waaye ginnaaw yaa ngi bind kaamil kee ma ngi ci tool yi maanaam rawoo ko dara kon nag moom bu ñëwee boole yooyu yëpp nag boole ko rafetal bu baax ba ñun ñu xam ko loolu defe naa mooy sunu teewaay tey di rafetlu bu baax defe naa ne tey bu fekkoonte ni bii ñi am yéenee teew ci bis bi ci dongo yi ñu ci bëri sax yëguñ bis bi moom waaye yaakaar naa bari na ñoo xam ne buñ ko yëgoon tey jii danañ teewee bis bi te yaakaar naa ne buñ fayoon sëñ Saal bu fekkoon luñ jubloo fay sëñ Saal defe naa kër gi kon kenn du fi xaj kon nag loolu lépp ab liggéeyam la kon nag su fekkee dafa cosaanoo ci ku mel ne Serigne Mañaw yàlla dogal mu ñëw taxawaay bii mu taxaw dañuy wax ne maanaam moom wàccul yoon moom waroon a jaar loolu rek mooy li am solo ndax ni ko sëñ bi doon waxee rek maanaam bëgg sëñ bi bu ñu ko tuddee nga yuuxu ak yooyu yëpp am na njëriñ waaye xam lu sëñ bi bëggoon nga di ca ne moo ko gën ndax sëñ moom loolu nag sëñ bi dañ ne aw yoon rek la maanaam ak taalibe aw yoon wu sëriñ bi xàll la jaar ci jaarlu ca léegi nag baaxub sëriñ mën naa baax ko waaye fexee baax da koy gën loolu nag mooy li sëñ Saliou mii def mooy yu baax yi nga xam ne moom la maamam ya xamoon jaaroon ca sëriñ bi ko yar xamoon ko jaaroon ca jaarloo ko ca tey jii mooy lii mu nekk loolu nag mooy li am njëriñ defe naa ne bokk ci bokk gi nag
maanaam xam lan mooy bokk gi te di ko dundal moo ëpp njariñ waaw ndax Sëriñ Tuubaa moom waxoon na lu leer ne amul doom amul jarbaat amul nijaay maanaam mbir mi du bokk mbir mi fi mu jaar ku fi jaar kooku rek ko tax di jóg kon nag ginnaaw moom jaar na ci alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi ñaan ñi nga xam ne danoo ñëw ci bis bi tam te yàlla dogal nu doyee loolu ngeen nu ñaanal nu yàlla dimbali nu ban xaw a am ci ak doy dara mën a tegu ci yoon wi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi doon teg waaw loolu daal noo ngi koy ñaan di sant nag sëriñ Saliou Sylla bu baax ndax ni ma ko waxee sànq rek defe naa ne moom ku mel ne man de moom boole na ma ci boppam lool ba ma xam ko te nag nit nag moom loolu dong la ndax nit ki lu mu mën a am ak maanaam koo dégg ñu ne ku baax la te baaxam googu mënoo caa am dara maanaam jërta nawe da yow moom amulu la njëriñ moom ginnaaw mënoo jëriñu ci njëriñam li amulu la njëriñ kon nag noo ngi sant bu baax tey daaneel suñu kàddu foofu tey jégalu ci bu baax xëy na wax ji li ñu waroon a wax ñàkk gi mën a wax ak ñàkk gi xam-xam tax na ba xamuñu lu ne wax waaye noo ngi tuub tey jégalu tey ñaan yàlla nañ ko teewaat ay déwén te ànd ak wér ak xéewal yu yaatu yi mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.